asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu lu bari te di leen ziyaar bëggoon a ñëw tey ci benn waxtaan woo xam ne wi ak laabiire laa ko tudde laabiire goo xam ne dama ci laabiirenteeg bokki jullit yi ak bokki sénégalais yi fan yi dafa am xew-xew bu xew moo di ne jamono yi nga xam ne Cheikh Sidi El Muxtaar dafa nelaw xalif général di Mouride dafa am ay xale yoo xam ne dañoo def ay kàddu def ko ci internet bi ŋàññi ci Cheikh Sidi El Muxtaar wax ci moom wax ju ñaaw ak sëriñ Muntaqa Mbàkke mi nga xam ne moo ko fi wutu toog ci jal bi ñu wax ci ñoom wax yu ñaaw bi loolu amee am ay noon yoo xam ne yii dañoo jóg jël kàddu yu ñaaw yooyu taqale ko ak photo docteur Mouhammad Ahmad Lo daal koy tasaare ci internet bi ñëpp jot ci ba ku dégg wax ji di xool photo yi da ngay jàpp ne docteur mooy ki wax ji walla dafa ànd ak ñi wax ji te moom docteur wax na ne xamutoon ñooñu ci lu jiitu loolu te it mësuta dégganteeg ñoom mësu leen a gis itam yëgul titut kon nag ña def loolu def nañu njoomte lu mag a mag def nañu njaaxum gu rëy itam biñ ko defee am mbooloo moo xam ne mii jàpp nañ ne docteur doon na dara ca mbir ma tax ñu di ko lawtee di ci coow yoo xam ne yi yu doy waar la yoo xam ne yi laaj na nu def ci ay fàttalante gi nag tegunu ko fenn fudul fi suñu borom di wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ak it wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan te mooy wattandiku leen fitna joo xam ne su yegsee aywa du yem ca ña ko taaloon képp ci biir loolu ma am tuuti lu ma bëgg a fàttali bokk yi moo di ne docteur Mouhammad Ahmad Lo du ab doxandéem ci réew mi du ab doxandéem ci biir Touba loolu danaa ko leeral moom mooy kan ak ay relation ak ay bokkam ba tax ma wax loolu dana leer insha allah bu fekkee nag ci jëmm ji ma laaj muy docteur Mouhammad Ahmad Lo di doom ci sëriñ Modou Lo Issa sëriñ Modou Lo Issa bokk ak sëriñ Massamba benn ndey docteur Mouhammad Ahmad Lo am na lu ma jot a xam ci moom teyit mooy li ma xam ci moom mooy wax dëgg yàlla xam-xam bu bari de xam naa ko ci moom xam naa ci moom tamit ak yaru nag baax na ci gone waaye magit bu yaroo baax na xam naa ci moom xam naa ci moom xam-xam bu bari xam naa ci moom ak maandu xam naa ci moom tamit ak ragal yàlla ci li feeñ ci kaw yàlla nag yatawalla sarair waaye daal li ma xam ci moom mooy boroom xam-xam la bu fekkee nag maa laaj pour ndax mën ngaa jëriñu ci am mbindam du ma wax ni am na benn boroom xam-xam ci àddina boo xam te ni warees naa wax ni wareesute mën a jëriñu ci am mbindam ku mbokk yi leen nuyu leen ziyaar waaw di wax ne rek livre bi moom li ci gënoon rek mooy daal képp kuy wax bu weesoo commentaire ak indi ci sa xalaat bu gàtt bu fekkee daal comme ni ko waa ji waxee moom mi ngi tëkkoog ñoom ñëpp daal ak ñi nga xam ne ñoom livre bi dañoo jàpp ne aw saaga la wala yooyu daal ñoom daal war nañoo mën a génn ñoom bind def lu ñu toll bind lu ñu mel dëggal li nga xam ne moom lañ gëm ngir gi ñu nekk ñu dëggal ko génn ki loo xam ne bu ñu ko tegee table nit ñi dañ ko mën a jàpp waaw loo xam ne daal day dàq lii waaye yaakaar naa bu dul loolu moom leneen li ki des moom ay day nekk waxi kese joo xam ne moom
waxi wuy walloo lay doon daanaka du nekk du tegu ci xam-xam loolu nag moom jëruta dóor sa doom ci dëgg-dëgg moom daal li mu def na ko gëstu na bind na teg na wax na lam cay wax lii ay waxam la lii ay wax yu mu jël wax ni yeneen nit sukkandiku ca loolu lépp ngir dëggal position am li ñu tuddee thèse loolu nag ku ko weddi da nga ko war a weddi ci woowu doxalin waaye doo ko weddi rek ci livre bi nañu ko lakk wala na ko nguur gi wala na ko interdire bu ko kenn tas ci biir réew mi bu ko kenn tas ci biir réew mi bu ko kenn tas ci biir réew mi bu ko kenn tas ci biir réew mi. loolu moom mën xëj la bu yàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar nañ fa ak moom jaar nañ fa ak ñeneen ak ñeneen ba ci suñ mag ñu baax ñi ku ci nekk am na ci yoon woo nga xamante ni jaar nañ fa ak yow buñ demee ba jéemal la muta dafa am ci yeneen point yeneen pexe yoo nga xamante ni moom la ñuy jaar waaye wax ni téere sàngam nañ ko lakk bis buñ ko lakkee mooy saxal ne kon nakate am na lu ca nekk loo nga xamante ni ma nga ci yeneen ni téere te bëgguñu woon mu feeñ ndax yooyu siiwul xëy na te xëy na téere bi siiw na muy mel ni luy indi gàcce ci ñenn ñi ñu ni kon nañ lakk téere bi wala nañ wax borom mu lakk ko loolu moom yomb na di léegi yeneen yi nga xamante ni ca la nekk nag loolu ñaareel la ñetteel bi mooy bu ñu waxee ni maanaam état na ko mu saadara na ko jële ci marché bi waa man yi nga xamante ni mi ngi yëg man nag maanaam nusxa bi nekk ak man nusxa bi nekk ak keneen boobu moom nu état di def ak moom loolu bu ñu demoon ba ni état mën naa topp ñooñoo tim jël seeni nusax waaw waa léegi nuqulaat yooyu nga xamante ni man yu ca baree bari ba ma ko mokkalee yàgg na ba ma ko xamee yàgg na léegi nu ñuy def ak yooyu nga xamante ni nekkul ci ay kayit mi ngi sëm dënn loolu moom wax ko njuumte la baroo xam sàngam war nañoo lakk téere sàngamam wala warees naa bañ a mën a liir téere sàngamam wala warees naa bañ a mën a jariñoo ci moom ci lenn kooku moom mën xëj la boo xam te ni xaatu la njuumte la amma téere bi liir naa ci am na lu ma jot a liiruma lépp nag ndax téere bi mi ngi ko bindoon avant 1997 ndax su ma juumul 97 ci la bindi doctorat am te doctorat am mi ngi ko bindee ci téere bu ñuy wax jinaayatu ta'wilil fasid al aqidatul islamiyya te téere bi moo jiitu te lu mu gàtt dana jiitoo bale lu man ñeenti at kon yaakaar naa téere bi coow li yàgg na te coow li yàgg nañ ko mën a xasa yàgg naa wax waaye boroom xam-xam nag moo bindoon loo xam te ni saa yu yàlla yëkkatee coow ci moom rek suñu borom mën naa am da ko bëgg a yëkkati waaw ci actualité bi nga xamante ni moom moo am de man de damay wax ni téere boobu nga xamante ni moom la ñuy tuddee taqdisul asqas fil fikr suufi téere la boo nga xamante ni du ay lépp du ay lippoon te buñ fàtte ne tim ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono sax am na ñu ko tuumaaloon ne moom day lépp asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila loola ña ko doon wax dañoo jàppoon ni yonent yàlla Muhammad lim fi indi ay léebo ki lippoon la am màggata nekk ci roq bi rek di ko nettali bu xëyee suba moom it di wax téere boobu nga xamante ni mooy taqdisul asqas fil fikri suufi téere la boo nga xamante ni téereb magistère la ku xamul dana xaw a laajte lan mooy magistère waaye ab tolluwaay la boo nga xamante ni aji jàng ji bu fa tolloo dañuy soxla ci moom mu bind ab téere ci benn thème ci dara ci benn mawdu boo nga xamante ni lu muy tànn lay doon ay comité di ko saytu di ko xool ba xam na mu jubee wala na mu dënge téere bi boo koy bind di nga am ay delluwaay yoo nga xamante ni fa ngay dellu ci sa wàllu gëstu waaw asalaamaaleykum ati mbokk yi waaw coow lépp loolu rek la moom mbokk mi wax na ko sëriñ bi doon ñëw sànq ba léegi ki ne Maroc moom wax na dëgg lu ci bari ci li muy wax na dëgg
li muy tiit it xam naa ko ndax ci njalbeen gi man xaw nañoo wuute ci wax waaye li muy njàqareem yépp xam naa ko li muy bañ mooy li nga xam ne nit ñi gëm nañ ko fi mu toll nii ba jàpp ko judd ci ni ñu toqantal nañ ci ba ñu màgg ci loolu xëy na bu leneen lu bees ñëwee loo xam ne ñi koy indi ñoom ci loolu lañ judd ci lañ màgg ci lañ leen nàndal ñoom ñu jàng ca dugg ci géeju xam-xam ba sës ñëw ñoom yëraat lépp tegaat ci ko taabal gi di ko càmbar benn par benn loolu mooy indi coow li loolu nag noonu la xam-xam di doxee lépp lu dugg ci charia bi te bokku ci wala ci sunna su Muhammad sallallahu alayhi wasallam te bokku ci ña ko ca dugal la ko cay dindi yàlla mooy def ci coobareem jamono day dem ba lay dindi loola ci biir mbir ma ca biir mbir ma lay génne day dem ba génn ci biir mbir ma ñëw taxaw na jëmm ne asa lii de moom mënut a jàll loolu bu ko defee nag coow wërta am xuloo xeex wërta am kii maanu yàlla loolu ci xikma yàlla yi la bokk lépp loo bëgg a dugal ci diineem ji te bokku ci lay daj ji loola yaa koy jur boo moytuwul yow mi saxal loolu di ko bokkaale di ko boole ci biir mbir yàlla yi te bokku ci lay daj ji loolu doom jooy jur jaxareen lay doon day xëy suba nga jur ko mu xëy jàmmaarloo yow mu xëy jàmmaarloo yow mu xëy jàmmaarloo yow mu xëy jàmmaarloo yow. mbokk yi docteur Mouhammad Ahmad Lo sëñ Modou Issa Lo moo ko jur sëñ Mat Lo Issa soxna Issa Dieye moo ko jur soxna Issa Diop moomu nag Mor Khoudia Kumba Diop a ko jur Mor Khoudia Kumba Diop mi taalif muqaddimatul kokkiya loolu réew mépp xam nañ ko xam nañ ban téere mooy muqaddimatul kokkiya jàngkat yi xam nañu loolu ku xamit Mor Khoudia Kumba Diop xam ne mooy kokki mooy Sénégal gépp itam Mor Khoudia Kumba kon moo jur soxna Issa mi jur sëñ Mat Lo Issa mi ko jur sëñ Mat Lo Issa moomu mook sëñ Masamba Mbakke mi nga xam ne mook Cheikhul Khadim ñoo bokk Mamor Anta Sali sëñ Mat Lo Issa moomu mook Cheikh Masamba moomu ñoo bokk jenn ndey kon kooku mbokkum yoonu murit wépp la naka noonu itam way juram wu jigéen soxna Faati Mbakke Lo la tudd soxna Faati Mbakke Lo ñi ngi ko tudde soxna Fat Dia moom Serigne Touba soxna Fat Dia am Serigne Touba moomu nag ki ko tudde mooy maam Daam Issa mi nga xam ne mook Serigne Siré Lo mi Serigne Touba dalaloon fa Sànnoosi ñoo bokk ndey ak baay kon maam Daam Issa mi bokk ak Serigne Siré Lo ndey ak baay moo jur soxna Faati Mbakke Lo tudde ko soxna Fat Dia moom Serigne Touba soxna Faati Mbakke Lo moom moo jur docteur Mouhammad Ahmad Lo ànd ak nag ni du ma wax ni amul am na benn doomu aadama boo xam te ne nii maasuum la maanaam du juum docteur mën naa juum comme ni xaadim mën a juume diw sa mën a juum diw mën a juum mën naa juum moom ci boppam du wax mukk ni masaay lii may wax yëpp du ma ci juum loolu du ko wax bu fekkee nag saaga mag ñi bu fekkee jëmmi saaga mooy nga wax ni diw sàngam nangamam nga saaga mag ñi loolu lay firi saaga jëmmi saaga loolu lay firi diw sàngam nangamam wala diw sàngam nangamu baayam wala nangamu waajuram bu jigéen yaakaar naa loolu mooy saaga bu dee xas fu xas mooy ngay diw sàngam doomi nangam la wala yu mel noonu bu fekkee loolu la moom amut ci téere bi bu fekkee loolu la gisuma ko ci téere bi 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 dama leen a yàggoon a wax ci groupe bi ñu bokkoon muy waxul ja alxaqu na leen wa taxsibuuna hayyinan wa indallahi aziim yéen a ngi foye loo xam ne jërul foye ah loola ba ma koy waxit xam naa ko parce que fekk naa fa taqdisul asxaas bi ci groupe boobu fekk naa xalifa mbuub ne da ko fay tas waaye yi mu indi ak yi docteur indi du benn parce que damay faral di wax ne Sénégal gëwma kenn amul kenn ku ma mën a dégg de am na sañ-sañu bind saaga wax benn mag gëwma ko munta nekkit taqdisul asxaas bi man amaguma ko waaye mboolem ñu ko liiri lañ ma ci wax du loolu docteur Ahmad Lo ci boppam waxal na boppam ne leen nañu woo ñoom seeni borom xam-xam ñoom ñu koy wax mi ngi leen di ñaanal ba bañ dund ba seeni sët jóge fi du ñu gis mukk li ñuy wax ci téere bi moom la docteur wax téere bi mu ko defee léegi mën na fa neere bi mu ko defee léegi mën na fa neere bi mu ko defee léegi mën na fa neere bi mu ko defee léegi mën na fa neere bu ma nee téere bi du ay léeb ki lippoon mooy téere bi dafa am fu muy dellu dafa am ay téere yeneen yu ko jiitu yu tasaaroo woon yoo nga xamante ni yi mu dajale ci téere bi ña nga ca téere yooyele
mu dajale leen ci manhaj ilmi boo nga xamante ni ci la leen di mën a dajale mu nekk anam boo nga xamante ni ku sam njàng tolluwul fenn fi doo ko man ndax ay wax yu tasaaroo nga mën a fexe ba dajale leen fi nasaqin mutanasiq loolu ku jàngul xamul mënu ko léegi nag bu ñu demee ba gis ne téere bi dafa am problème mooy dafa am lu mu tudd te du dëgg loola yoon wa koo ko jaaroon ba bindoon téere booba le mooy yoon wa gën a jub te gën a gaaw itam pour weddi loola le mooy bindaat jaar ci aw yoon defaat yow itam cay gëstu ca téere yooya defaat say gëstu ca téere yooya mooy moom fu mu jaaroon di nga fa jaar pour saxal ni moom kat li mu wax du dëgg bu boobaa du moom moo wax lu dul dëgg waaye téere yooyele mu ko jële ñoom ñoo wax lu dul dëgg ñu dellu foofu nag lijjanti téere yooyele te loola dina nekk loo nga xamante ne lu gudd lool lay doon man daal damay wax ne diw sàngam waxul dëgg yomb na lool waaye lii moo tax ma ni waxul dëgg moo jafe képp koo nga xamante ni loola tëna la nag mooy saxal fi kii ñàkke waxe dëgg bis bu la xasee të lañ cay teg rek moom mooy di ko tafaareel ay saaga ak di ko tuumaal ak di yàq deram ak di ko xas ak di ko xas ak di ko xas ak di ko xas ndax bu doon Maroc wala Arabie Saoudite gee ñoom am na yoo xam ne duñu bàyyi mu dugg ko fa waaw ñun nag duñu Sénégal du Maroc du Arabie Saoudite loolu wax naa ko ci kaw waaw lu waaye bëgg a bind ko ku mu neexul nga bind weddi loolu tontu ko bu ngeen ci waree am ay jafe-jafe ngeen dem ñu àtte leen loolu daal mooy démocratie mooy laïcité loolu Sénégal loolu fa am leneen lu ci waaye bëggit nag moom da ngay bët sa bët di jooy waaye kenn du la ca far lu dul nag li nga xam ne code pénal bi daf ko tere ca constitution boo demee dañ ko tere muy daan yoo xam ne ak jëf yoo xam ne ku ko def ñu dal ci sa kaw leneen lu dul loolu nag moom kenn du dal ci sa kaw lii Mohamed Ahmed Lo def kenn terewu ko kon moom kenn mënut a dal ci kawam waaw loolu moom mooy li am naka noonu itam góor ga ñuy wax sëriñ Aliou Sey mu dëkk ca mu nekkoon kër gu mag ca Njaareem nga xam ne képp ku xam kër gu mag fa Njaareem xam ne bëkk néeg la fa woon ci kër sëriñ Touba amoon na fa bunt boo xam ne bii moom lañ daan tuddee buntub Aliou Sey mag ñëpp xam nañ ko Aliou Sey moomee moo jur mooy doomi bàyyi wala bokk mooy mbokkum soxna Fat Sey ñu bokk benn bàyyi ñoom ñaar soxna Fat Sey moom yi moo jur soxna Fatim Mbacké mi jur docteur kon damaa bëgg a wax ne docteur mbokkum réew mépp mbokkum dëkk bépp ma di leen wax ne leen sëñ Mat Lo Issa moom yi dafa am relation yu mag yu mu amanteeg maam Thierno Birahim ba ca jiitu mooy dañoo am seenu bokk ca buñ bokkee ca kokki wëlbati ko dellu bokkaat Serigne Touba ba tax na Serigne Touba bi muy dem ci géej gi mu dénk ko maam Thierno sëñ Mat Lo Issa ci ñim Serigne Touba dénkoon maam Thierno ci la bokk mu nekkoon fa maam Thierno am na ak maam Thierno ay relation yoo xam ne yii képp ku fa dëkk xam nga ca dara waaw kenn wumpalewu ko ca biir waa foofa ñi xamut dara rek ñoo koy wumpale waaye ku fa xam dara mbaa nga tekki fa dara xam nga digganteem ak maam kon Fata Sarr yi muy def na ko bàyyi doon na ma neex Fata Sarr mu ne li indi problème ba docteur Ahmed Lo def déclaration waroon na wax ne moom moo ko def bu fekkoon ne dafa wax ne moom moo jël photo yi Ahmed Lo parce que ñoom sañ nañu ko parce que ñoom li ñuy xeexit baaxul ndax xeex day ànd ak ragal yàlla docteur Ahmed Lo même bu waxoon xam-xam dañ ko war a tontu ci xam-xam waaye am maa jël ay photom beneen waaye wax ay wax ci yu ñaaw ci sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke ñu jël ko ne docteur Ahmed Lo moo ko wax loolu xam nga ay fen la naka noonu itam sëriñ Bachiru Mbacke mii waajuru sëñ Muntaqa mii dafa am ak moom itam ak bokk guñ bokk ca kokki muy xeeññu ko waat ci moom itam Cheikhul Khadim ñu am relation yu rëy yu mag ñoom ñaar
relation yee bari na bariwaay boo xam ne danaa ci tudd rek ñaar. benn bi moo di ne sëriñ Basiiru amoon na doomam ju tudd soxna Roqayatu Mbakke. soxna Roqayatu Mbakke moomee damay wax ni damaa xamul mook sëñ Muntaxa mi ku ci féete ak mag waaye seenu mag du sore. soxna Roqaya moomee daf koo yëkkati woon jox ko sëñ Mat Lo Isa waajuru docteur ba mu am ca doom ju ñuy wax soxna Moominatu Lo mook docteur ñoo bokk benn baay. beneen bi ma ciy waxaat mooy sëñ Basiiru Mbàkke moomu bi nga xamee ne waajuru docteur wàcc na liggéey fa Tawfiq ñu teg ca fan yu bariwut docteur gane jamono moom bi muy ñëw dafa fekk ba waajuram génn àdduna sëñ Basiiru moo ñëwoon doon ko jox ci aw tur waaye itam sëriñ Muudu May xalifab sëriñ Masamba Mbàkke itam jóge woon Tuubaa moom itam ñëw doon ko jox ci moom it aw tur ñu tase fa ca tudduma sëñ Muudu May mooy xalifab sëñ Masamba ndax sëñ Masamba mooy magi waajuram te moom mii mooy xalifaam kon mooy taawub kër baayam mu ñëw doon wutal ci doomi baayam ji aw tur waaye bi mu ñëwee mu fekk fi sëriñ Basiiru Mbàkke mii moom itam muy mottali ci wëllëre waxe woon diggante sëñ Mat Lo Isa ak moom muy tudd ci doomam ji nga xam ne moom la fi bàyyi keroog ba mu ñëwee sëñ Muudu May daf ne ko damaa bëggoon ñu tudde ko Sidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mu ne ko damaa bëgg ñu tudde ko ndax gannaaw sëñ Mat Lo Isa moom dafa amoon doom ju tudd yonent bi am Aboubacar am Omar am Ousmane doomam ju góor jii tey jii bu ko fi fekkoon Ali la koy tudde waaye nag sëriñ Basiiru dal koy wax ne ko moom yi nga xam ne moo amoon doomam tudde ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam keneen mu am ko tudde ko Aboubacar amaat keneen tudde ko Omar am keneen tudde ko Ousmane tey jii mu am keneen fekku ko fi moomee laa ko bëgg a tudde duccee ko turu baayam laa ko bëgg a jox kon dama koy tudde baayam dal koy tudde Muhammad Ahmad Lo loolu moo waral turu Muhammad Ahmad Lo ndax moom baayam lañ ko tudde dégg naa ku mel ne Fallu Fall Mbawar muy wax naan Muhammad Ahmad Lo rek complexe la parce que loolu turu naar la waaye bu fekkee complexe la dama wax ko Sëriñ Basiiru moom moo ko tudde Muhammad moo ko sàkkaloon tur te noonu la ko tudde fekk dafa am lu ci wàññeeku ñi ñu ko dénk kon lu ñu doon xoolee ba loolu wàññeeku mbokk yi lii mooy coow ci réew mi tañ bàyyi naxante bi wër-wërloo bi ñun ñëpp ay mbokk lañ ñun ñëpp ay diine lañ ñoo bokk Muhammad ñoo bokk jublu pekk loolu lépp dëgg la waaye dañuy naxante de dañuy naxante bu ñu naxantewul woon coow du fi am li ñu wax bu doon dëgg ci ñun sharia alquran sunna waaye mbokk yi loolu moom amul réero bu ñuy réeroo rek am na lu xew am na luñ ci dugg te bokku ci bu dee loolu dëgg la ci ñun waaw benn yàllaa fi am benn diine fi am ñun ñëpp ñu nekk ci biir te mënuñoo ànd mënuñoo déggoo ci masala yi am solo am na y a un problème te loolu nañ ko teg loxo daañu dox ba teg ci baaraam waaw jukki bii ki ko def ko jàng nga bëgg ko nga bañ ko moo xam li muy ŋàññi dëgg la wala dëgg waaye ci xam-xam la ko teg dem na jëggasu ci xam-xam ba ximmiku ñëw génn li mu xam teg ci ko taabal ji loolu la ñuy xaar ci ñëpp képp ku wuyoo ci diine ji loolu la ñuy xaar ci yow diine moom du sant du tur de xam-xam képp la ci ko taabal ji teg ci ko taabal ji ñu sàmm daal di jeex tànn yu ñuulu ci biir ceeb bi teg fee ami xarit ami soppe comme ni mu amee ay noon bu fekkee daal juum na lam juum bu fekkee xata ilmi la ñu war ko corriger ca njuumte lam juum waaw bu fekkee it juumut ñu xam ne lii mu wax noonu la ala kulli xaal man xam naa ko shaxsiyan bal jàngal na ma sax def na ma ko wax dëgg yàlla waaye li ma xam ci moom daal mooy xasaaratul ilm bari na xam-xam li ma xam ci moom mooy gisuma ci moom ak mooy yàlla gis naa ci moom maanaam muy jëmm joo xam te ni xam naa ni am nag ragal yàlla subhanahu wa ta'ala niki noonu it àddina sépp man li ma gëm laay wax
addina sépp suñu àndoon ñun ñëpp wax ni docteur Mouhamed Ahmad Lo baaxut wala bi yeefar wala nangam la du tax Xaadim Buso gëm ni loolu dëgg la ndax dund naa ak moom xam naa ko. du tax Xaadim Buso tamit ñàkk a mën a jariñ ci ay mbindam wala am jàngaleem loolu moom du mës a am ci kaw suuf bu soobee suñu borom lii may wax nag adinullaha bihi mooy li ma gëm son bi fu mu mën a àgg ak fu mu mën a jëm lii laa gëm man li ma gëm mooy borom xam-xam la li ma gëm mooy ragal na yàlla li ma gëm mooy nit ku baax la ci jikkoom li ma gëm mooy nit kuy juum la nit kuy juum la comme ni ñëpp di juume ndax xuliqa al insaan summiya insaan li kasrati nisyaanihi nit moom ku ni la duma juum rek muy xaadim muy keneen amul ci àddina lii daal mooy li nga xam te nii moom laa gis ci laaj bii nga ma laaj doonte bëgguma it di wax ci ay jëmm naan diw nii la mel wala diw nee la mel ndax loolu day indi tasnif te tasnif baaxut waaye ala kulli xaal daal ar rajul alim wa yu'jibuni fi xasaarati ilmihi borom xam-xam la ci yéem na ma ci xam-xam bu bari macha allah tabaraka wa taala dinaa jëriñ ci moom di continuer di jëriñ ci moom bu ko àddina sépp bàyyi woon dinaa continuer di jëriñ ci moom amaa taarit fitna indi fitna ci kaw suuf moom nekkul loo xam dafa gën ku koy wedd daal man gëm naa ni la gën mooy nga dem bindub téere comme nam binde moom wax ni lii mu wax fii kat wérul ndax nangam ak nangam waaye coow yu bari yeeg bëgg a siiw geeg yooyu yëpp jëru ko atifa moom lu mu àndal rek ak yàq lay indi loolu daal laa xam ci situation bi danaa leen tegal léegi incha allah bu ma paree déclaration bi nga xam ne moom la docteur Ahmad Lo wax te loolu laa gëm de Fata Sarr nag dama ne bu manoon dafay wax ne moom moo kole jël photo yi Ahmad Lo boole ko ne wax jee moo ko wax waaye amaa nag na ma kaa yóbbu ci yoon ndax moo def taqlisu asxaas kay moo ko def ci loo xam ne ba mu ko defee ku ci génnee dund Fata Sarr la cay des du bari ndax série am na fanweeri at léegi fanweeri at nag ku dindi ci dund Fata Sarr nii la cay des dootu bari kon nag maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm daanaka fondation musuma ci wax waaye lii ñu dugal moo tax ma ciy wax di leeral ndax wa taxsibul hayyinan wa huwa inda llahi azim ku yaakaar ne docteur Ahmad Lo ñi ko topp xamuñu luñ ko topp dof na léegi ma leen di wax ne docteur du fi doxandéem ndax waa dëkk bi ñëpp xam nañ ko ndax ak bokkam ci ni mu bokk ak réew mépp ak relation ay waajuram ak réew mépp ma di leen wax ne moom docteur keroog bi nga xamante ne ni toll na ci dal ku bokk ak baayam benn baay muy sëñ Mor Aminata Lo moom lañ ko jox mu di ko jàngal alquran waaye laata muy eggale àlluwaam sëñ Mor Aminata Lo nelaw na magam di sëriñ Assane Lo ñëw jël si ko yóbbu ko Daaru Marnaan gu kër Cheikh Awa Balla foofa la bokkoon nekk fa ak moom ndax moom foofa la dëkkoon moom sëñ Assane mu ne fa ak docteur foofa la docteur yeggalee àlluwaam ba bind ab kaamil sëñ Assane yóbbu ko jël kaamil boobu teg ko ci loxol Cheikh Abdoul Ahad ndax boobu mooy xalif général des mourides docteur tàmbali jàngum xam-xamam foofi fi Touba ci sëñ Abibu Mbakke ak sëñ Cheikh Sey ak sëriñ As Jaxate foofu la doon jàngi xam-xam ci biir Touba bi mu fi jàngee ba li doomi soxna yi di jàng ci biir dëkk bi lépp mu jàng ko suñu borom baaxee ko mu door a dem Madinatul Munawwara ci université ba jàng fa ba am fa doctorat moom docteur ma ne la ñu baax ñi ñëpp xam nañ ko musuma dégg kenn ci ñoom ku ma sa wax ci docteur benn kaddu boo xam ne bii bu rafetul la du Cheikh Abdoul Ahad moom nga xam ne moom lañ yëbbaloon kaamilam bi bindoon du Cheikh Saalihu Mbakke mi nga xam ne moo fi nekkoon mujj fi ci doomi Serigne Touba yi du Alxaaji Baara mi nga xam ne moo fi jëkk ci sëti Serigne Touba yi te mu xamanteeg docteur xamantiin woo xam ne wu leer naññ la daan fanaan ca këram ca Madinatul Munawwara di ànd ak moom ci otoom di doxi ay soxlaam mësunoo dégg mu wax ci moom dara loo xamante ne nii naka sa dut noonu la
Cheikh Sidi El Muxtaar mi itam nga xam ne jamono yi docteur nekkee daaru mën naan kër Cheikh Awa Balla nekk ak magam jooju di sëñ Xasan booba la fa Cheikh Sidi El Muxtaar mi nekkoon moom itam nekkoon ak Serigne Cheikh Awa Balla boobee ba nëgëni si mësee suta dégg lu mu wax jëme ko ci docteur loo xam ne naka sa dut noonu la Serigne Mountakha Mbacké mi itam nga xam ne noonu la way juram jaxasoo woon ak way juru sëñ Mountakha ba agsi tey mësee suta dégg lu sëñ Mountakha wax ci docteur te nii ma ko waxee noonu la ko sëriñ Mouhamadul Mountakha xamee te itam njabootu sëriñ Mountakha gépp noonu lañu ko xamee te kenn ci ñoom musta yëkkati sa kaddu moo xam magi sëriñ Mountakha la moo xam rakkam la moo xam doomam la comme ca man di doon musta yëkkati kaddoom di ko jëmee ci docteur di ko jëmee ci docteur loo xamante ni nii loo xamante naka sa dut noonu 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 il faut que nit ñi maanaam ñu changer xel mi ñuy xalaatee il faut que ñu changer loolu xel mi ñu war di xalaatee moom mooy lépp lu nit wax tamit ay wax kese te du dëgg nañ fexe ba place ba mu taxawee woon wax ko fa ne du dëgg ñu fexe ba taxawaat fa wax ne lii mooy dëgg waaye lee du dëgg lépp lu nit bind tam uuteeg lay dëgg nañ fexe ba bindaat lay dëgg wane ni kat lee mu bindu dëgg lu ci nekk ñu indil ko ay argument loolu kese moom mooy doxal mbir mi waaye du wax ju bari fi may mujjee mooy ne téere bi ay mag wax nañ ci ay ndaw wax nañ ci jamono bu yàgg boo nga xamante ni am nañu dem jiitu ji yàlla na leen yàlla yërëm te teewul téere bi di gën a jar ñu koy gën di tibaa muy jar ci marché yi waxuma la marché Sénégal mais marché international téere bi di fi jar kon nekkul loo nga xamante ni lu doyadi la nekkul loo nga xamante ni lu doyadi la te am na ay seede ci ay mag ñu xam diine ñoo nga xamante ni seedeel nañ téere bi ak dëggu kon am na ñoo nga xamante ni seeni wax mënut a ñàkkal fayda téere bi te it mun kaa wàccee nit nag léeg-léeg nga jàpp ni yaa ngi yàq fekk booba yaa ngay defar téere bu toll ni tax disul asqaas boo taxawee bu nit taxawee ni maanaam nañ ko lakk wala nañ ko nàngam ubbil nga buntu nit ñi pour ñu wër ji téere boobu mooy lan ak lu ca nekk bala ñu koy lakk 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 ak lu ca nekk bala ñu koy lakk. kon yooyu yëpp di ay yoo xam ne du xam-xam kii wax nii nag gone gii ñuy wane ci kanam xaw ma nu mu tudd ñas moom da di gone xëy na moom teyit mënu koo weddi ci fii waa ji jaar ba bind thèse bi moom foofu la waroon a jaar ci xam-xam ba weddi loolu bind ndax mbind moom mbind koy weddi waaye mbind moom kàllaama du ko weddi mbind koy weddi wax nag wax mën na koy weddi waaye bind moom bind moo koy weddi kon boo amoon xam-xam moom mi xam ne lii muy wax du loo xam ne mënees na koo nangu borom xam-xam yi en tout cas ñi am xam-xam duñu ko nangu ñi am xam-xam moom li ñu mànkoo ñoom ñëpp mooy lépp lu xam mbind indi ci xam-xam boo ko bëggee dàq mbind koy dàq loolu borom xam-xam yi nangu kon tëkku ak menacé ak woo naan nañu dali seen kaw ak nañu lii nañu laa loolu moom waxi gone la waxi gone nag moom ñaari du méngoog waxi xam-xam méngoog waxi xam-xam méngoog waxi xam-xam méngoog waxi xam-xam méngoog waxi xam-xam. li ma ci dolliwaat rek mooy munaaxasha ilmiya wàññiwul dara ku bëgg a munaaxasha ak moom xëy na boo ko woowee mën naa mu d'accord munaaxasha yow bu d'accord tamit nga xam ne d'accord boo mënta munaaxasha moom directement nga bind tontu ko te bañ fee nekk di saaga xastaate nga wax wala boog bu fekkee dafa wax ni mel na mag nangamam saaga ko jaar fu bon wala dara tamit ñu xam ni loolu moom ab jurit du ko def ab jurit moom la baax ca moom mooy jikko yu rafet la baax ci ab jurit mooy jikko yu rafet am comme ni ma waxee woon rek bu fekkee daal bind nag ni mag sàngam def na nangam daal ni loolu tamit ko def nangam yow nga bind ni mag sàngam deful nangam mbaa nga ni mag sàngam la wala mu def tamit nangam bii ak nangam bi comme ni ñu koy faral di defee ci munaaxasha yi ñuy def ak lenn ci mbokk yi nga xam te ne dañuy woote ak wahabisme wala dañuy woote ak salafisme man rek def naa ko ci ak mbokk yu bari waaye daal li ma bëgg a wax daal mooy rek borom xam-xam la te Xaadim Buso de continuer di jëriñ ci moom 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 continuer di jëriñ ci moom. ñi nga xam ne nag ñooy wax di jëme ci moom ñaari nit la wala boog ñaari mbir laa dégg ñu di ko wax. menn mbir mi mooy dañoo wax ne ba mu jàngee ca Madinatul Munawwara ba jeexal dafa bindoon ab téere
téere bi tudd taqdisul asqaas ñu ne daf caa tudd ay mag wala boog mag ñi wala kilifa yu baax yi di leen ŋàññi wala di wax ci ñoom yu ñaaw loolu lañ siiwal ba nga xam ne ñu bari loolu la ñu jàpp ci moom te loolu du lu am te loolu ñu wax ci taqdisul asfaar du lu am ay sos la sos yooyu li ciy firnde ci ne loolu du dëgg moo di ne moom yéeg na ci kaw minbar boole ñu di ko filmer àdduna sépp di dégg mu wax ne dañoo wax ne damaa wax ci taqdisul asqaar di ci ŋàññi mag ñi ci réew mi wala di leen saaga wala may dal ci kaw tariqa yi wala ma ciy wax lu jaaduwut loo xam ne lii teguwul fu wér mu ne ñi nga xam ne ñoo may tuumaal loolu ay jàngkat lañu neeñu ñoom ñëpp may naa leen ñu gëstul ma ba kero ñuy faatu yàlla nañu gudd fan lool waaye bu ñu faatoo loolu nañ ko dénk seenu njaboot ba ca seeni sët ku ci gis benn yoon foo xëye tudd naa fa mag tudd fa turul mag wax ci moom lu jaaduwul wala ma saaga ca wala ma dal ci kaw tarixa wax ca lu jaaduwut wala ma saaga ko wala ma wax yii ñu may tuumaal ne ma maa ko wax ca téere boobee nañu ko génne àdduna sépp yëg ñu ne mi ngi nii moo wax fii lii moo ni loolu ba mu ko waxee yàgg na te ci àdduna sépp la ko wax te ñëpp a ngi koy dégg te loolu kenn indiwu ko boobu ba léegi te su amoon ñu indi su wane kon loolu du dëgg kon loolu du dëgg kon loolu du dëgg kon loolu du dëgg kon loolu ñu sàmm daal di jeex tànn yu ñuul ci biir ceeb bi teg fee kenn du ci sóor ceeb Sénégal te tànnoo ko ku fii lekk ceeb da nga ko tànn bala nga ko sóor waaye diine ji moom kon moom war ñu ko tànn moom diine ji dañuy ñëw rek sóor noonu jox nañu ñu lekk appendicite yeeg opération yi ku nekk dee ndax xeer yi nekk ceeb bi dañ koy tànn ba mu set ceeb bi ndax lu ñuul du ànd ak lu weex mukk am soow dara du ko rax ceeb dafa weex dara am lu ñuul du ko rax kon taabal ji rek moom na ku nekk yor sa taabal loo gis rek teg ko ci ko taabal ji lii mooy coow li bañu ñu nag werante ci diine loolu moom moo diine ànd waaye werante moom nañ ko teg ci charte yi nga xam ne mooy jën yi ngànk di islam bi lépp lu ñuy werante ñu dugal ko foofu bu jàllee ñu téye ko bu fa jàll ñu sànni ci àll ba lii rek mooy coow li waaye nag bu nekk ci réew moo xam ne da nga judd rek nekk li nga doon ndax lan sa baay dafa judd sa baay daf koo nekkoon nga judd rek nekk ko lii doo nga lay jur islam bi di su ko doonante ci baay di su ko doonante ci deret des koy doon ci xam-xam bu fi xam-xam noppee jóge rek yàlla jël islam yàlla jël yeneen ji yóbbu ko wax ji du neex nag waaye lii mooy li am mu wër-wërloo beeg ngir beeg naxante bi moom du faj dara ndax yàlla moo ñu gën a xam li nekk suñu biir xol yi ak suñu xel yi kenn ku ne li ngay xalaat yàlla xam na ko waaw mën nañoo naxante suñu biir waaye yàlla woon kenn du ko nax kon ma wax ni su fekkente ne nii la mbir mi demee ñi nga xamante ne nii jotewuñu ak docteur dara di ay saay-saay soo xam ne si dañoo nekk ci bitti di manipuler ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir di leen wax nii la mel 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 di jaxasee ka yàq loolu bu ma sañoon nu ànd ak sunu tekk ak sunu teey te ànd ak sunu xel te xool li ñuy def ba xam lu mu doon ndax kat fitna baaxul te ki ñuy wax ci moom boroomi bokk la réew mi dafa fees dell ki bokkam te nag ay bokkam duñu nangu nag yii ñu di ko di wax ci moom dëkke ko rek ñoom ñu ne cell loolu du mën a nekk loolu moo taxoon may fàttaliwaat sama bopp di fàttali réew mépp wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa wattandiku leen fitna joo xam ne bu ñëwee ka ko taal mën naa xam fa mu tàmbalee waaye fa muy yem nag yàlla rek ko xam loolu nan ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax jàng alquran ak jàngale ko ak jàngale addis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu les ko toppe ñi nga xam ne dañuy wax ne ndaw ñoo ñii di wax ci mag ñi la ko sudut noona mooy seen kilifa ñaari mbir am na ci ba ci jiitu mooy ñi nga xam ne ñoo wax lii
docteur moom nee na xamu leen kon képp koo xam ne taqale nga ko ñoom wax nga loo xamut ñaareel ba moom su fekkoon xam na leen ñuy bokk ci ñi ñëw fa moom di fa jànge itam nit mën naa jànge fi ba noppi génn dem tari ji leneen mbaa nga waxi leneen wala nga def leneen ndax kat ñoo ñii di jàngale fi Touba ak a yare fi Touba du caagi ni ku jóge fa ñoom loo wax rek ñu askan la ko fa nga jóg bu doon looloo kon àddina di suñu ànd ñii bàyyi koo ci këri kilifa yi di def naka sa dut noona kenn xamul nu ñu toll su fekkoon ku def naka sa dut noona ñu dellu ci kilifaam daan ne kilifa gaa ko def kon kenn du mën a liggéey ci àdduna kon suñu borom daf ne wa aqimul wazna bil qist balance yi dee leen ko natt ci maandu nit bu ko kenn askanalee lu mu waxut mbaa lu mu defut kenn ku nekk nañ la askanale la nga wax ak la nga jëf moom loolu waxu ko jëfu ko kon ku jël waxi kooku def ko muy waxam wala jëfi kooku nga def ko muy jëfam tooñ nga ko ba fa tooñ mën a yem kàddu googu daal laa ne woon naa ko jot li tey ñaan nag borom bi subhanahu wa taala mu defal nu jàmm te defal nu sutura te defal nu ak dal nañu xamee woon Sénégal noonee di continuer ba faw ci lislaam rek nag ak mu mbaax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.